ci kàddu gi Fatima Zahra Fall. am Bamba Dieng saabal. seen naataango Mame Fama Niang saabal. Dame Diané Baye Karim saabal. Ali Dia saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir saabal. mu nekkoon seen naataango Niang Baalo saabal. mu nekkoon Linguère bu sox saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir saabal. yaayu baayam saabal. doonoon seen naataango Alioune Gaye saabal. Mbaye Babacar saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye saabal. mu nekkoon seen naataango Nogoy Dieng saabal. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel xibaar yi ci saabal tomb.com tey la altine ñaar fukk ak juróom benn fani nay koor atum ju nekk ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppook altine ñaar fukk ak juróom ñetti fani février atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñaar noo ngi ci ñeent fukk ak juróom benn fani noor xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtamu njëkk li gën a fës. xibaar yi ak Amsatou Fall. li gën a fës ci xibaar yi kàngam ci biir langu ko PDS te doonoon la wax bi jël ñetteelu toogu ci jongante gogoxaan yi weesu Doudou Wade jàpp na ni langu ko Ousmane Sonko gi di Pastef sori na jegewul sax di doon lang gi ëpp doole ci kujje gi gannaaw ëppal gi ñu seetlu ci ëtti caabal yi li ko dalee weeru août atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak benn ak léegi koret di kuréel gi saytu yar ak teggin ci ëtti caabal yi fësal na ay dogal yu mu jël ngir teggi daan yenn ci këri caabal yi ak saabalkat yi ñàkk sàmmonteeg li ñu tëral xam-xamam màcc ci wàllug tukki Boubacar Seye àdduna ci xare bay am ca Ukraine njiital Horizon Sans Frontières yi jàpp na ni delloo si waat saa Sénégal yi nekk foofa du doon lu yomb ci jamonoy xare bee di tàkk ca Ukraine mbokk yi lii mooy tax ñu xibaar yi bés ko teqaat ba noppi ñaareelu xaaj bi dinañ fi dalal Soxna Ndeye Awa Diop du soxal xibaar yi biti réew yi bu ci noppee jébbal lengey Serigne Mor Mbaye ci xibaar yi tàggat yaram yi des na ko jeexale ak seen wopp wi dina xel yi xel li bu ngeen taaxeerloon nu firi feccel leen xibaar yi maam Cheikh Mbaye moo fare ci xarale gi jërë ngeen jëf bokk yi ci safoo gi ngeen safoo seen xëtu yéenekaay yu njëkk ci yaatalum xibaar ci làkk wolof di nuyu ak gërëm bu baax boolem rajo yi nga xam ne ñu ngi yaatal xibaar yi rajo Jàmmo FM ci téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn ak rajo Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent waa Mouhalim Info it di leen jaajëfal bu baax fàtti wonu dara Manko TV ak FM di leen jaajëfal bu baax ci yaatal gi bokk yi dalaat leen jàmm ci xibaar yi xam ngeen ni kon tey la ñaar fukk ak juróom benn fan yi ndeyu koor nu ci fàttaliku jàmbaari l'islam di Serigne Mouhamadou Fadel Mbacké xel yëpp nga ca dëkk bu sell ba Touba ngir dundal bis bi ànd ko ak mbooloo mu takku kon nu dem Touba fekk fa alxaasi Fallou Sylla mu fàttali nu lenn ci jaar-jaari Serigne Fallou Mbacké nu teewlu Serigne Fallou Sylla. Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacké wax nañu ne mi ngi ganee àdduna bisub àjjuma dëppoo ak ñaar fukk ak juróom-ñaari fan ci weeru ndeyu koor di rajab ca Daaru Salaam di dajak atum tubaab mi ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett wala junni ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent ay waajuram di Cheikhul Khadim ak Soxna Awa Bousso sëriñ bi moo ko dalal alquran moom ak magam Cheikh Mouhamadul Moustapha sëriñ Daam Abdourahman Lo moo ko àggaleel njàngum alquranam ci daarul Halimul Xabir di Ndaam sëriñ Maam Mor Jaara it moo ko jàngal lu bari ci xam-xam maam Cerno Birahim it jàngal na ko lu bari ci xam-xamu diine ak tarbiya ni ko sëriñ Touba diglee ci ab murit moo tax mu ne woon man ak Cheikh Moustapha sunu baay Cerno danoo jàngal ba nu ne ar mu yar nu ba nu ne nër bindal na sëriñ bi lu mat ñaar fukk ak juróom-ñetti kaamil ci li nu xam waaye bindal na it sëriñ bi lu bari ci arab ndax ku ko déggoon la ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fukk ak ñeent nag la ko sëriñ bi yabaloon ca Touba moom ak Cheikh Moustapha ak yeneeni kilifa ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett ci la aji Màkka ànd ak sëriñ Mbacké Bousso ak maam Cheikh Anta Mbacké ci ndigalul Cheikh Modou Moustapha dëkk yi mu sanc nag bari na lool nu mën cee lim Ndindi Mbépp Madina Booba Xaayaan Touba Madina Naylul Maram Aliya Touba Sourang ak Bogo dëkk yi yépp nag daara la ko defoon di fa jàngale ak a tarbiya ak a liggéeyloo taalibe yi lépp lu mu fa mësaana jóge nag ci àddiya la ko daan def jëme ko ci jumaa ji wax na ne bi sëriñ bi nekkee njaareem ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak juróom da ko woo ne ko danga ma daan laaj ndigal ngir liggéeyal ma
kon digal naa la nga dem Touba nekk ca liggéeyub jumaa ja ku dikk na la ca fekk ku dem na la ca bàyyi mu dikk Touba nekk fa ak Cheikh Moustapha ba ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom mu wuyu ji boromam ci la Serigne Fallou nekk xalifa yoonu murit ca la wax murit yépp ñuy daje Touba di fa màggalee mu daal di jublu ci liggéeyub jumaa ji ngir àggale ko tàmbalee fi Cheikh Moustapha yemoon ànd ko ak murit yépp nekk seen jëwriñ lu mu am def ca lu ñu ko joxit mu def ci ba mu àgg ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñett mu tijji ko jiite ko ci teewaayu kilifa yu bari mu defoon fi jabu okaas ak forage bu Daarul Manaan ak natt dëkk bi yaatal mbedd yi ba ñépp am kër yu baax ak yeneen yu bari nekkoon na ku yaatu tabe lewet boroom gis-gis la woon moom Serigne Fallou lu bari lu mu daan wax tey jii la gën a feeñ mi ngi génn àdduna nag ci fukk ak juróom-benn fan yi août atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñett ca Touba yàlla na nu ko yàlla fayal ci barkeel Ahmadul Xadim màggaluk jàmm. di ko jaajëfal bu baax Serigne Fallou Sylla di ñaanalaat bu baax Serigne Mouhamadou Fadal yàlla sunu borom yokk koy leer te taas nu ci barkeem. nu wéyal xibaar yi kon ak kàddu ya Doudou Wade mi jàppewul Pastef lang gi ëpp doole ci kujje gi ay kàddu Mouhamadul Amin Ba moo nu koy jàngal nu teewlu ko. Doudou Wade mi bokk ci kàngami langu PDS gi te agsi woon ci ñetteelu toogu bi ci jongante gox-goxaane mu ngi féetale Pastef fu sori lool ak njiital kujje gi bu nu sukkandikoo ci ay waxam PDS a fi nekk ba tey gannaaw njuree fi jongante jàmbur yi woon ci atum 2012 Pastef du lang gi ëpp doole ci kujje gi tànneefu askan wi wane na ne PDS la bu nu saytoo njuree fi jongante jàmbur yu atum 2012 du am sikki sàkk Ousmane Sonko binduwul sax ci kippaango ca ngombalaan ga te sunu gog ay jàmburi PDS a ci ëpp di la jàmbur ba woon indi ciy leeral di xamle itam ne ànd na ak ñi bëgg a pekkeel ngóor jigéen ci réew mi Mamadou Lamine Sabal. Mouhamadul Amin Ba di ko jaajëfal bu baax nu wax ci xibaar bu naqari bi dal ci kaw waa Guet Ardo muy daamaar ga daan yóbbu nit ña diggante Njaañ ak Dakar moo tàkk genn ndab bu ga yoroon wàllum dem ak dikk diggante Njaañ ak Dakar moo tàkk bërki démb ci bëccëg gi ci bi ñeenti waxtu di jot ca dëkk bee di Guet Ardo nekk ca diwaanu Kokki ca gox bu Louga yàqu-yàqu ya godaar yu bari nag seetlu nañu ko fa godaar yu nit ña ba ca sax yu ndàbb ga yëpp lakk waaye nag kenn faatuwu ca wàllukat yu Louga itam wàcc nañu ca barab ba ngir jeexal tàkk ya ba mu xewee bu nu sukkandikoo nag ci sunu menn mbokk lu ñu tukat ak njafaan moo waral lakk gi takk der itam yu Kokki ubbi nañ ci ak lu ñutu yéen a ngi wéy kon di déglu xibaar yi ci seen yéenekaay bi léppam di wolof. ak saabal tomb kom xibaar yu wér te wolof. jaajëfal ko bu baax Serigne Maam Cheikh Mbaye ci xarala gi nu àddu jëmale ci kàddu yu Boubacar Seye mi àddu ci mbirum Ukraine mi ak Russie muy xamle ni delloo si waat sunu réew ya dina doon lu jafe ay kàddoom nu teewlu ci soxna Nogay Bey. ki xam-xamam màcc ci tukki Boubacar Seye moo ngi bàyyi xel mbir may xew ca Ukraine njiitu Horizon Sans Frontières xalaat na ne doxal gi delloo si waat sunu réew yi dina jafe ci jamonoy xare ba tàkk ca Ukraine di li Presse Afrique xamle ci loolu ngir aaru sunu réew yi dañoo war a moytu tasaaroo ca bu ñuy topp nit ña jëm ca dëkk digg ya di li njiital Horizon Sans Frontières digle dañoo war a des fa ñu nekk te xaarug dal ngir xalaatug delloo si waat la Boubacar Seye digle ci loolu yépp Horizon Sans Frontières moo ngi sàkku ci càmmug Sénégal mu taxawal ak kuréelu jafe-jafe akuk limat guna tax ngir seen njaboot. di ko jaajëfal bu baax soxna Nogay Bey nu jeexal ak kàddu ya Farba Ndar bi di Mansour Faye xamle na ni ci gaaw bi teg ci di dànkaafu itam ay farandoom ku ci daw liggéey lu ëpp ñetti yoon yu toftaloo ci lu dul lenn ngant des na ko dàq Fatima Sara Fall nu teewlu ko. maa ngi leen di yëgal ne faaw ngeen jox cër liggéey bi ngir am kóolu teg fere yu nu fi teg
te it dinaa def lépp ba ko bokk ci ndiisoo gi te daw ñetti yoon lu dul ngant ma dàq la ci ndiisoo gox bi di kàdduy dànkaafu yu mu wax ca ba muy dalal fukk ak juróomi tofoom ya seddaloon na Sandari ne amul lu koy taxa wori kàddoom donte deram da yàqu ci ëttu caabal yi Mansour Faye a ngi woo ñi bokk ci ndiisoo gi te ba woo ci lim ko wujjam yi ñu taxaw ci luy defar gox bi ginnaaw bi wetti jàllee li nu war mooy nu booloo nekk benn liggéey ndar mu jëm kanam di ay kàddoom moom mi soobu ci suqali gox bi te it ñu gis seen bopp ci tànku gil gi mu ngi xayma ne ngir jot ci gil googu faaw nu defaraat yeneen ci warab yi def leen ci yi ñu gën a ràññee ci réew mi ak àdduna si. mi ngoog di jaajëfal bu baax Serigne Mame Cheikh Mbaye ci xarala gi kon nu dalal Serigne Mor Mbaye ci lu soxal xibaar yi tàggat yaram yi Serigne Mor gannaaw bi ñu la nuyoo di la jaajëfal bu baax nu bàyyi laa gaañi kon nga firi fecc leen li gën a fës ci xibaar yi tàggat yaram yi. jërëjëf Serigne Amsatou Fall maa ngi lay fay nuyoo tey nuyu mbokk yi teewlu xibaar yi ci saabal tomb comme xibaar yi tàggat yaram yi dañu koy door rek toftaleeg bari raw gàdduy Sénégal yu mag yi. chef nag moom am na fukk ak juróom-ñeenti poñ Casa Sport moom itam am fukk ak juróom-ñeenti poñ Géejawaay FC moom itam am na fukk ak juróom-ñeenti poñ ki ci mujj nag di Njàmbur bu Louga am juróom-ñetti poñ njuree fi démb yi moom nii la tëddee Dakar Sacré-Cœur ak Jaraaf dañoo témboo dara ci dara Seneps ak Mbour FC ñoom itam noona la ñu def dara ci dara Géejawaay FC ak Génération Foot ñoom itam dañoo témboo benn ci benn Njàmbur ak Casa Sport ñoom itam ndam demul ndam dikkul dara ci dara US Gorée moom AS Pikine moo ko dóor yu metti nag daan ko ñeent ci dara toftalek bari raw gàdduy Sénégal yu ndaw yi moom itam nii la tëddee waale daan ca kaw ak ñaar fukk ak ñaari poñ Stade de Mbour ndaka noonu ñaar fukk ak ñaari poñ Sonacos fukk ak juróom benn poñ la am Barouk Thiès FC gi moom moo mujj am juróom-ñeenti poñ njuree fi démb yi nag nii la tëddee NCB ñaari tali moom moo am ndam ci kaw Amitié ñaar ci benn Demba Diop ak Oslo FA ñett ci benn Demba Diop moo ca amee ndam yu tey nag nii lay tëddee bu ci yàlla àndee Stade de Mbour ak Walidane ñoom ñaar ñooy xëccoo toog gu njëkk gi Serigne Amsatou Fall ñu wax nag ci lu soxal gayndey basket yi ñoom nag léegi ñoo jiitu ci seen kippaango gi ginnaaw ndam lu rëy li ñu am ci kaw Kenya démb seen ñetti jongante yu mujj yi nag dina am ci weeru sulet ngir fàttali nag ñetti bari yi jiitu ci kippaango gu nekk ñooy jàll Serigne Amsatou ñu wax ci kubu Carabao bu Angleterre démb nag Liverpool bu Sadio Mané ak Chelsea bu Edouard Mendy daje woon nañu ci njeexentalu kubu Carabao Liverpool nag bu Sadio Mané moo mujj jël ko ginnaaw daal ay teg dóor yu tar muy nag ñaareelu raay ak Sadio Mané ci weer wi Serigne Amsatou ñu wax ci lu soxal xeexu Russie ak Ukraine kuréelu coupé gu Pologne bind na juróom fukk ak ñeenteelu kuréelu coupé ci Europe nag sàkku leen nag ñu bañ a wure ak baruk Russie gi ñu jeexal seen bataaxel ba nag ci di sàkku daal ñu dakkal xeex bi ba tey Pologne moom moo ngi ñaawlu bu baax taxawaayu kuréelu coupé gu àddina sépp di FIFA di wax ni daal kenn nanguwu ko ba noppi nag daal dëggal ni du wure ak Russie di waxi njiitu kuréelu ko Pologne Russie moom dina wure ay jonganteem léegi ci lu dul nag muy wane raay ak réew ma wala daal du wane raaya réew ma ci yi mu waroon a def nag ci biir réew ma kon ma baamuwaat ko rek Russie dina wure ay jonganteem léegi ci lu dul muy wane raay ak réew ma yi mu waroon a defe ci biir réew ma daal du ko fa defee bàkku réew ma ak raaya ja yëpp daal tere nañu ko ci mboolem jongantey Europe yi Serigne Amsatou ñu daaneele ak raw gàdduy Espagne Boulaye Dia moom dugal na démb juróomeelu poñam ak Villarreal démb ci seen jongante ba doon dox seen diggante ak Espanyol Barcelone Serigne Amsatou ñu daaneel ak Barça moom nag ximmaliku na jamono ji démb rukk na Atlético Bilbao ba mu nooy 4-0 la ko daal di jox mu dem muy nag juróom-ñaareelu ndam yu ñu tegale ci yoxoy seen tàggatkat bi di Xavi
Serigne Amsatou lii moo fi ruusoon ci xibaar yi tàggat yaram yi ñu lay dig daje ëllëg ndem soob na yàlla. kook Serigne Mor Mbaye jaajëfal ko bu baax ci xibaar yi tàggat yaram yooyu mu doon firi fecce nu jàll ci pàcc bi mujj ci xibaar yi. librairie Xidma ñoo leen di gunge ci seen wépp wii dina xelli ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam faw mu jàngee ci aw làkkam diir bu yàgg ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam bëgg a jàng xam-xam ci saw làkk mu tëla ticc ndax ñàkk gis téere wolof yi sa jaaxle jeex na tàkk ak librairie Xidma da ngeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof muy diine xamtu science mboor histoire philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi niki arab français ak anglais. librairie Xidma da ngeen leen fekk Touba marché Darou Khoudoss fa janoog pàkk ginaar ba ak Kaolack Thiès Mbour Dakar fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi bu ngeen fa jëndee danañu leen ko andil ba fa ngeen nekk woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07 librairie Xidma bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof sunu yëf la. librairie Xidma moo leen di mbay seen wopp wi dina xel li di leen fàttali itam ni ci màggalu Kazu Rajab gi am na ay buña yu am solo képp ku fa jaar rek ngir jënd fa ay téere des na la ci toftalal ab neexal la kon dalal la Serigne Modou Niang ci seen wopp wi dina xel li Serigne Modou gannaaw bi ñu la nuyoo di la jaajëfal bu baax nu bàyyi laa gaañi kon nga leeral waat yi nga fi bàyyi woon te tegal leen fi yu yees. jërëjëf Serigne Amsatou Fall maa ngi lay fay nuyoo waaye di la jaajëfal ci dalal gi ak ci aajori xibaar yu leer yi waaye di nuyu mbooleem waa saabal yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaar saabal yi ak seen wopp wii di na xel yi Serigne Amsatou ñëw ci wàllu fi bàyyi woon muy tappaas mooy lan ci wolof am na ñaari tappaas yu bokkut ak teppas tappaas nag nit ki benn bi kaf ak nit ki la wala nga di ko wut maanaam di tappaas nit ki ngir tooñ ko ak yu mel noonu benn tappaas bi ci des ab ñàkk lañ koy def nit ki sama ndingali dama koy tappaas ba mu dëgër ba dara du ko mën a bët kon ñaari tappaas a ngoog teppas nag mooy dëbb lu tooy dafa am dëbb am teppas am riij kon teppas mooy dëbb lu xaw a tooy kon danga koy teppas waat yooyu gaa ñi bari tekki nañ ko Serigne Donga boobu tekki na ko Baye Cheikh Daaru tekki na ko ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax ci topp gi kon ñëw seen waat tey muy lan mooy wedam ci wolof ak yangas wedam ak yangas acca ba gaañ ne xeli jërë ngeen jëf. librairie Xidma ñoo leen doon gunge ci na xel mi ngoog Serigne Modou Niang di ko jaajëfal bu baax ci waati wolof yu gànjur yooyu muy ànd ak nun bis bu set ci biir xibaar yi waaye di jaajëfal it mbokk yi nga xam ne ñoo ngi wéy rek jamono ji di tekki waat yooyu ku ci mel ni Serigne Donga Bopp ak Baye Cheikh Darou ñaar ñooñu li may dégg seeni tur ci tekk gi it macha allah di leen jaajëfal bu baax kon sëñ Modou xam naa war ngeen a fàgguri neexal na mi nga wax kon di leen ñaanal rek wér ngir ngeen man di ànd ak ñun ci xibaar yi di dundal làkk wi di wolof kon mbokk yi loolu moo bural xibaar yi cant ak gërëm ñeel na boole mi jàppoon ci xibaar yi ba mu yemb maam Cheikh Mbaye moo fare woon ci xarale gi soxna Xadisa Njaay moo lootaate xibaar yi feggoon ak Xaasi Baara Géey di jaajëf li barga fare woon ci mbind ma fàttewul bokk ci fare woon ci teewlu gi man ngeen a wéy di topp xibaar yu wér te wala fekk lënd ji ak ci mboole mbaali jokkoo yi bu ngeen def ñetti wër tomb saabal tomb comme man ngeen a teewlu xibaar yi itam ci rajo Jàmmo FM ak ci rajo Daaru Muxti FM Darmanko TV ak FM waaye mu xàllim info di leen jaajëfal bu baax ñu ngi ci yaatal gi cant ak ngërëm ñeen na leen yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des ko suuxat nu yendoog jàmm ñu leen ñaanal bu baax màggalu jàmm jaa ngeen jëf. saabal tomb kom yéene kaay bi tàmbalee ci wolof yam ci wolof saabal tomb kom wolof.